mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki taalibe yi, bokki jullit yi, bokki lislaam ji réew ak bitim réew, ñoo ngi tuub bu baax tey jéggulu kàddu yi ngeen ñu sukk fi kanamu borom Tuubaa xaadimu rasuul Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko jéema waaye ndigal rekk la de wax ni ci moom mi la bàyyi ko kon maa ngi koy tuubal mboolem yoonu murit bi yépp rawatina kër Cheikh Ibra Fall rawatina sama toog ak sama bokki taalibe yi waaye lépp di kàddu yi cant ak ngërëm rek ci woote bi nga xam ni Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke woote woon na ko ñu wuy si ko ci ndigalul sëriñ Amdi Xadi Fall waaye tam yëpp di Cheikh Saliou Fall moom Cheikh Mouhamadul Moustapha Fall waaye ànd ak rakkam yëpp di Fall yi nga kilifaam woote woon na ko waxoon ni daa bëggoon bu ñu yëgsee ci bis bii di dibéer ñaar fukki fan ak juróom ci weer wi bu nu jullee gee mboolem ku sa yaakaar ni ci Cheikh Ibra Fall te nga man ko ñu bokk daje fii fi Daarul Minan tuddal ko yàlla ndax da koo namm loolu nag rëy na lool ci kër Cheikh Ibra Fall waaye ñun ñi dajeeg moom lu rëy la ci ñun kon sant nañ ci yàlla ba nañ ci sa borom boole rawate na ñu tàmbali ko ca waxtu moom ñu waxoon ba toog fii Serigne Saliou toog rakkam yépp toog doomam yi toog taalibe yi toog sëñ bi ni jërë ngeen jëf loolu leen ci doo wut kon seere sàngoog xam naa lu mu gàtt-gàtt rek Serigne Saliou dina wax ñaari baat yu bàyyi ko ci Serigne Amdi Xadi di ay cant ki ngërëm jëm ci jëwriñam ji Cheikh Saliou Fall nee na assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. nee na ñu ngi nuyu bokki taalibe yépp di leen gërëm ci ndigalu sëriñ Amdi Xadi Fall ci ndigal lii ko sëriñ bi jox mu dégtaloon ko dongay Baay Fall yépp ba nu defale ko sëriñ bi ni mu ko bëggee woon nee na sëriñ baa ngi leen ciy sant mi ngi leen di gërëm mi ngi leen di ñaanal mi ngi leen di yëgalit nii ñu ko defee nee na nii rekk la de waxtu wu nekk su baat bàyyi ko ci ku baax kii ñëw fee ci kër Cheikh Ibra Fall di taalibeem bee mu jottali ne ko ñun murid yi nii nu ko defale nee na nan ko nii defale loola rek moo di bëggu sëriñ Amdi Xadi Fall lenn daal la soxla muy loolu yi ci àddunaam muy lépp ndigal lu bay koo kër Serigne Touba ak ndigal lu mu mën a doon dugg ci noppul Serigne Amdi Xadi Fall mu jëfale ko ni mu ko bëggee woon te ànd ko ñun Baay Fall yépp ak murid yépp nee na kon mi ngi leen di sant ci di leen gërëm waaye nag di soññee li ci sunu kanam muy tabaski yi Baay Fall day amul wàcc bu nu def dara ba defe ni ay jàmbaar lañu duñu ay jàmbaar de li nu war a def moo di lépp lu nu weesu nanu ko fàtte te dëgg ma li ci sunu kanam te yeneen digg lañ fi yoo xam ni mi ngi ci sunu kanam nee na tabaski yi nag bëgg na mu raw nu masa mel rek mboolem ko di Baay Faal na nga takku loo am na nga ko jaay indil ko sëriñ bi mu jébbal ko sëriñam bii toog loolu la ko sëriñ Amdi Xadi Fall wax ci aw làmmiñam te ñun ñi nga xam ne ñoo di ay dongaam nee na nag di sàkku nag ci donga yi nag danoo fanaan ci baatum ndigal muy turu yàlla ba asamaan set wicc nee na ñu ngi leen di ñaan barkeb Cheikh Ibrahima Fall ñu bokk ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa jàmbaar ji mu yàgg àdduna lool te lépp ànd ko wér nag nee buñ ko ñaanee ci tur yàlla wi ñu fanaane ci bis bii nee na dina ko dalde kon nan ko bokk ñaanal réew mi ak bitim réew Cheikh Muntaxa toog fi lu la soog ànd ak sa jëwriñ ji sa ginnaaw muy sëriñ Amdi Xadi Fall
ñu ànd fi di liggéeyal seen maam. jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf kàddu yaa ngoo Cheikh Saliou sëñ bi nee na kon alhamdulillahi rabbil alamina nee na fa tabaarakallaahu dégg na kàddu yi bu baax a baax waaye nee na kon alhamdulillahi rabbil alamina cant ak ngërëm rek la ci teg